actualité avocat ki nga xamante ni mooy Benjamin Netanyahu moo ngi xam ne de gannaaw bi nga xamante ni kat régime bu Syrie daanu na nee na jamono bii kat lii ñoo ngi yaakaar ne kat mun na amal mun na leen a poussé bañ amal ak déggoo bu xamante dañuy weccoo lu aju ci wàllu ngànnaay wàllu prisonnier ki nga xamante ni mooy Saraya al Quds mooy el armée bu jihadul islami ñoom de ñoo xam ne de tey bombardé nañ wala sànni nañ ay missile yu xamoon bërëb yu xamante ni armée bu Israël ñoo fa nekkoon te jamono bi nga xamante ni dañoo génn seen bërëb doon jéem a dugg fekk nga xamante moom la ñu tuddee quartier bu Janina nekk ca kii dëkk bi nga xamante ni mooy Rafa waaye Qassam muy el armée bu Hamas mooy xam ne ñoom it dee tey yàqate nañ benn char de combat bu Israël sànni ko missile bi nga xamante ni mooy Yasin 5 loola nag amee fee nga xamante ni moom lañ tuddee Mushtal al-Bashiti nekk fee ne ca quartier bu Janina penku dëkk bi nga xamante ni mooy Rafa waaye Qassam ba tey mooy xam ne de gannaaw ba nga xamante ne amoon nañ am ndell boo xam ne dañ koo sampaloon li nga xamante ni mooy armée bu Israël tey de yàqate nañ lu toll ci ñetti char de combat yu xamante ni mi ngi nekk Merkava ñi xam ne ba tey de am na force Israël boo xam ne dañ doon dox mu toll woon ci juróomi soldat yoo xam ne dañoo làqatu woon ci benn kër ñoo ngi leen sànni nag missile yi nga xamante ni mooy TVG loolu nag ña ca nekkoon ñëpp kii nañ leen ñii faat nañ ñi jëlee ci gaañu ñi xam ne am na beneen kii boo xamante ni kat beneen bulldozer boo xamante ni marque baa ngi nekk D9 muy D9 boo xamante ni moom it kat ki yàqate nañ ko loola nag ñu ngi ko sànni seen missile bi nga xamante ni mooy tàndoom waaye ki nga xamante ni mooy xarakul jihadul islami mooy xam ne de yaatal gi nga xamante ni moom la Israël di yaatal de ay bërëbam fee nga xamante ni mooy ca suufu Syrie leen rek lay wone mooy ne ki nga xamante ni mooy Israël de mooy premier noon bi nga xamante ni moom la nation arabe am waaye mooy noon bi nga xamante ni mooy bu gën a rëy ci monde ci dëkk jullit yëpp muy xam ne de agression bi nga xamante ni moom la Israël di amal de fee nga xamante ni mooy ca Syrie loolu de dafa nekk ca ko agression bu leer naññe boo xamante mi ngi koy def ci àq ñi nga xamante ni mooy population bu Syrie ak seeni bëgg-bëgg waaye de mooy mu ngi profité jamono bii nii ca situation yi foofu noonu ca Syrie pour yaatal kat li nga xamante ni mooy ay bërëb yoo xamante ni kat suuf su muy teg loxo te Israël fu mu teg loxo du fas yéene jógee fa gannaaw moo nga xamante ni tegoon na loxo fee nga xamante ni mooy xëdëbatu Julan ñu koy tuddee di Julan Heights depuis de 1967 ak léegi montagne Julan yooyu foofa de ba tey ma nga fa teg loxo loola nag comme ni nga xam yi bërëb yi mu teg loxo nii nag tey jii nii ñoo ngi ragal ne bu demee ba mbir yi dal itam du ko kii du fa teggiwaat loxo actualité avocat li mooy li gënoon a fas ci xabaar yi xanaa di ci yokk rek ne tey nag am na ay explosion yoo xamante ni am na fee nga xamante ni mooy ca diggante Syrie kii Liban ak li nga xamante ni mooy Israël ba Israël déclaré nañ ne am na ñett seen soldats yoo xamante ni dee nañ fa waaye am na lu mat juróom-ñett yoo xamante ni jëlee nañ fi gaañu loola nag am ñoom liñ ko tuddee rek mooy benn xadas samb mooy benn xew-xew bu méttee métti daal la ñu xam ne moo am le foofu seen diggante kii donte ñoo ngi continuer ba léegi nag ñoom di am ay bombardement yoo xamante ni ñu ngi koy amat ci foofu noonu ca biir Liban rawatina tey jii nga xamante ni lañ nekk di dimanche bii nii actualité avocat asalaamaaleykum wa rahmatullah léegi nag wakaalatu tass الروسية عن مصدر بكرملين الأسد وأفراد عائلته وصلوا إلى موسكو وخدمت لهم موسكو حق اللجوء Russie ñu ne Bachar Assad xàgg na Moscou ñëw na fa comme daw làqu may nañ ko mu nekk daw làqu loolu it nit mën na cee def jàngat yu bëri léegi waa Russie waa Syrie yi ñu ne ñoom ñoo nekkoon daw làqu léegi ki leen defoon daw làqu léegi moom nekk na daw làqu wallahi kaana sababun fi lujuu sha'bu suri wala yawma yabhasu ani lujuu moom moo nekkoon sabab bi luy toll ci 28 millions xoolal loolu réewam lëmb la 28 millions génne nañ Syria daw dem làqu ci dëkk frontière yi ñii Ordon ñii Qatar ñii Turquie ñii Beyrouth boor bu ne daw nekk nañ fa daw làqu léegi ki leen tegoon loolu
moom léegi nekk na daw làqu te ñu ne Russie foofu mu ngi fa amee palais amee fa suuf su bëri suuf su yaatu ne mu ngi mel dafa génnee palais rek dem ci beneen palais léegi na man li ma jaaxal mooy Biden nee na Bachar Assad mii dinañ ko yóbbu ci kanam yoon mu layoo ko waa réewam ngir criminal yi mu teg ci seen kaw lim toroxal ci doomu aadama Biden nee na kii danañ ko yóbbu ci yoon te loolu moom dëgg la waaye Biden moom waru koo wax Bachar moom lépp loo xalaat ci ñaawteef teg na ko waa dëkkam ndax nguur gu métti lañ yore nguur ak juróom fukki at ak ñett soo xoolee 1971 ba léegi daf laa jox 53 years boobu ba léegi na ñu ngi noot gaay waaye gis nga jeex na démb suba teel xeex bi ñetti fan la diire nguuram gi daan waaye Biden moom position moom laajul muy wax Bachar fan lañ ko yóbbu ak fi ñu ko doon yóbbu ndax Biden ci boppam dañ ko war a yóbbu ci yoon te mu ngi nii code baa ngi dogal ci Benjamin Netanyahu ne dañ ko war a jàpp ñu teg ci tànk kon léegi bu ñoo yóbbu Bachar ci yoon Benjamin Netanyahu mi yoon jàpp ba pare nag lu mooy xaar moo tax Biden du rus yàlla xam na ne Biden du rus waaye yàlla na yàlla xalak leen moo tax gars yi ñu ne waa Syrie yi ñu ne benn aaya lañ jàng a yaxsabu an lan yaqdira alayhi ahad li yàlla da wax ne doomu aadama ak lu mbir mi neex ci yow ak loo mbëru bis dana ñëw yàlla ne la nuus démb aaya boobu xam na ñu ko jàng a yaxsabu an lan yaqdira alayhi ahad kon nañ ci bàyyi xel bis dana ñëw rek yàlla ne la nuus te doo rëcc te gis nga soo xoolee Bachar lu nguur gi yàgg xëy na jeex léegi nekk na daw làqu te xamul lan ëllëgam fu mu jëm ña ko làq nag am nañ doole ba pare tooñ kan lañ comme moom te tooñ yim noonu def futi na ko ci jàppale kon fam làqu noona ñu ne wóor na waaye même bu wóoree it dana dajeeg boromam fay ko lim doon jëf te loolu moom rëcc amul ci moom salaamaaleykum wa rahmatullah waaw gis nga Saara ñii nii ñoo daane Bachar Assad Ahmad Sara al Jolani ak gaay mi ñoo taxaw nii te boo déggee li ñuy wax même boo ko xamul kama daxal naa masjidul umawi mukkabirina sa nadxulu masjidul aqsa mukkabirin moo tax ma ne la seen yàqwante Amérique ak Benyamin Netanyahu moom taxaw na ndax ñoom seen tur bi rek mooy hay'at tahrir Sham al islamiya al musallaha ñoom dañ ñëw pour Syrie moom boppam ba pare ci islam la ñoo dox ay islamiste lañ yoo xam ne dañ am ngànnaay te Benyamin Netanyahu nag lu islam bokk lay bañ a dégg te ba mu dee dana ko dégg léegi nag ñii ñu ne niñ duggee jaame am Amawiya mooy jumaa ju mag yooyu nekk Syrie mooy jumaa jafa gën a mag jumaa ju am histoire la mu ne nañ fa duggee di kabaar danañ duggee noonu masjidul aqsa te danañ jàppale waa Gaza moo tax na biñ tuddee xasa rek seen yàqwante Benyamin Netanyahu taxaw na ndax xasa moom képp ku leen bëgg a dimbale yow yaay noonu number one Amérique ak Israël te ñii ñoo daane Bachar ñoo dugg ci jumaa ja démb yëkkati kàddu yi niñ duggee fii di kabaar danañ ko duggee masjidul aqsa di kabaar te xeex bi Hamas teg mu ngi ko tuddee mahrakatu tuufaanul aqsa xeex bi masjidul aqsa lañ ko tuddee xeex bi Hamas di xeex nii nga xam ne li ci xew yëpp xeex boobu ko waral te fu mu nekk nii ñu ngi wax ne buñ jógee Syrie gars yi xeex bi ñu ngi ko jëmale Yaman xam nga ñu Yaman it la fa ne gars yi ànduñ ci Yaman xam nga nguur newu fa ña fa ne ñoom itam dañ fokkar bi nguur ga toog te noonu lañ ci Israël léegi plan bi mooy niñ def Syrie pare nañ loolu am Yaman Abdul Malik Badrul Housi moomu gars yi bëgg nañ koo jàpp wala mu daw kon xeex bi jeexagul de
Actualité 1/4 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dimanche juróom-ñetti fan ci weeru décembre tolloog juróomi fan ci weeru maami koor tolloog fi guerre bi tolloo ci ñeent téeméeri fan ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni mooy li gën a fës ci xabaar yi li gën a fës ci xabaar yi nag tey mooy xew-xew bi nga xamante ni moo am muy daanu gee nga xamante ni moom la njiitul Syrie daanu ñu koy tuddee Bachar al Assad gannaaw ba nga xamante ni de parti bi nga xamante ni moom la bokk ñoom te ñu leen di tuddee Hizbul Ba'ath al arabi mooy parti kii bas bu kii bu arab gannaaw bi nga xamante ni agsi nañ ci nguur gi 1963 la kii boobu noonu jëloon Syrie nga xamante ni ñoom ñoo ko diriger ba ki nga ba 1970 kii nga xamante ni mooy Hafiz al Assad moom mi nga xamante ni mooy way juru kii nga xamante ni mooy Bachar al Assad daa di amal benn coup d'état jël nguur ga Hafiz al Assad continuer maanaam ba mu ko defee loolu 1971 mu daa di nekk président dëkk ba waaye noonu la continuer di jiite dëkk ba atum 2000 ci la faatoo bi mu faatoo nag ci la doom ji daal di koy wuutu moom mi nga xamante ni mooy kii mooy Bachar al Assad mu commencé jiite dëkk ba depuis 2000 ak tey bokk na ci xew-xew yi ci gën a rëy nag mooy faat yooyu nga xamante ni moom lañ faatoon kurdi yi ci jamono ki nga xamante mooy Hafizul Assad loolu amoon 1987 waaye niki noonu de kii bi nga xamante soulèvement populaire bi nga xamante ni moo amoon mooy sawra janvier bi nga xamante ni moo amoon 2011 ak faat yu métti yi nga xamante ni moo ca amoon rawatina diggante at yi nga xamante ni mooy 2013 14 15 nga xamante ni jëf ji ñaaw ji nekk def nañ ko waaye nag comme benn nguur rek mooy nguur bi dappetoo mooy nguuru yàlla borom bi subhanahu wa taala nguuru Bachar al Assad jeex na tey le 8 décembre 2024 Bachar al Assad jamono bii nii kenn mënu laa wax fan la nekk ndax am na photo bu doon circulé ñuy wane ne Cyril kii fee ma nga fee ne ci Moscou waaye photo boobu gannaaw bañ ko vérifié photo bi am na ay at mooy kii bi nga xamante ni tremblement de terre bi nga xamante ni moo amoon fee ne ca Halep foofu la jamono ba mu fa demee moom photo boobu la gars yi doon véhiculé loola nag nekk loo xamante ni wérut kon nag gannaaw juróom benn fukki at ak benn li nga xamante ni mooy parti Ba'ath jiite dëkk ba waaye de gannaaw juróom fukki at ak ñett bu xamante ni kat li nga xamante ni mooy baay ak doom ñëw jiite dëkk ba nguur ga jeex na tey ba tax na ki nga xamante ni mooy Russie mooy déclaré ne ki nga xamante ni mooy Bachar al Assad de kii na jógee na ca dëkk ba waaye de kii lii mooy li nga xamante ni mooy li moom la dénkaane président bi nga xamante nii nag moom mooy kii mooy président Bachar al Assad moom de jógee na ca dëkk ba nee na ci jàmm la ca jógee loola nag nee na ci lu amul benn xeex waaye de gannaaw ba nga xamante ni loola am na saay-saay su bon si ñoo ngi commencé jëf seen jëf ji ñaaw muy kii nga xamante ni mooy Israël gannaaw ba nga xamante ni kat ñi nga xamante ñooy suwaar yi muy ñi nga xamante ni ñoom la Ahmad Sharan jiit Ahmad Sharan mooy ki nga xamante ni moo jiite li nga xamante ni mooy kii kuréel bi nga xamante ni ñoo daane Bachar al Assad moom nag turam dëgg mooy Ahmad Sharan donte siiwee na woon ci turu Jasim jamono bi nga xamante ni ma nga nekk feene ca Irak doon xeex ak américains yi foofu noonu ci Al-Qaïda mujj gi mu jiite li nga xamante ni mooy jabhatu nusra mooy front ad nusra boobu nga xamante ni moo nekkoon Syrie foofa jamono boobu mi ngi fa tuddoon Abu Muhammad al Julani boobu nag doomam moo tudd Muhammad turu Julani bi li ko waral mooy cosaanam moom ma nga juddoo Arabie Saoudite moom mi nga xamante ni mooy Ahmad Sharan gannaaw ba nga xamante ni kiyam askanam dañ doon dund maanaam ña nga cosaanoo fee ca Julaan muy côté bi nga xamante ni foofu la Israël teg loxo ca côté Syrie ba depuis 1967 ak léegi waaye ñu gàddaay woon fa demoon fee nga xamante ni mooy mooy Arabie Saoudite bi nga xamante ni judd na foofa nag ba mu am juróom-ñetti at la ay way juróom wëlbati ko jógee fee nga xamante ni mooy Arabie Saoudite daal di ñëw fee nga xamante ni mooy ca
kii Dimashq googu nag moom mu nekkoon fa jamono ba nga xamante ni foofu la nekkoon nag jàkka ji nga xamante ni foofu la daan fréquenté moom Ahmadou Charan bii nii foofu mooy fi nga xamante ni foofu la kii daan dund fii la kii daan dund jullee mooy ki nga xamante ni mooy Khalid Mishal moom mi nga xamante jamono moo jiite woon bureau politique bu kii bu Hamas foofu noonu ca Syrie mu continué nee nañ bokk na ci xutba yi nga xamante ni moo ko gën a dugg moom mooy xutba yi nga xamante ni mooy kii yim Khalidul Misal gannaaw loolu nag cheikh bi ko doon jàngal moom itam nekkoon na tur bi moo ñu rëcci moom itam nekk na ko xamante ni ku jeexantal la ci moom loola nag moom da ko daan kii ci wàllu jihaad ak yooyu loolu moo tax jamono ba nga xamante ni guerre ba am na feene ca kii rek ca Irak mu demoon fa doon fa xeex ba mujj gi nag maanaam mu wëlbatiku ñëw kii formé li nga xamante ni mooy jabhatu nusra jamono ba mu ko formé nag armée mooy Amérique tegoon nañ ci moom 10 millions de dollars mais képp ko xamante ni xam na ci moom ay information waaye nag comme jamono bi li nga xamante ni moom la nekk ni ñoom xam nañ fi mu nekk waaye li mu nekk ni kat dafa nekk lu xamante ni kat lu arrangé Amérique la moo tax loola moom teg nañ ko ci suuf ba tax na saay-saay si nga xamante ni ñooy armée bu Israël ñoom de tey ñoo ngi continuer di amal ay cong yu méttee métti ba tax na ñoo ngi xam ne ni ñoom de attaqué nañ bërëbu dencukaay ngànnaay boo xamante ni kat ma nga ña ngi ko attaqué feene ca port bu aéroport bu Dimashq ak yeneen bërëb yu wuute nee na nag loola dañoo bañkat li nga xamante ni mooy affaire yi àgg ca fee nga xamante ni mooy ca loxo yi ñi nga xamante ni ñooy ñu bees ñi ñuy xam le ne de ñoom Benjamin Netanyahu mu ne daanu gi nga xamante ni moom Bachar al Assad daanu de lii de ay occasion la bu rëy nee na donte nag maanaam am na ay danger yu ci nekk mooy loolu moo tax de moom digal na lii nga xamante ne mooy armée ñu teg loxo bërëb yi nga xamante ni moom lañ waxoon al mantiqa al azila mooy bërëb bi nga xamante ni moo doxoon ci digganteeg Syrie nga xamante dañoo wax ne benn armée bu mu fa dugg loola day jël nañ ko ak bërëb ya nga xamante ni moo sës foofa waaye li nga xamante ni moo leen jokkale woon itam ba tey kat gannaaw ba nga xamante ni armée bu Syrie dafa amoon ay bërëb yoo xam ne ñoo fa nekkoon ci diggante Israël ak kii tey ñu dawee fa waa Israël teg nañ fa loxo ba tax na rajo bi nga xamante ne mooy wax ci armée bu Israël mooy wax ne ñu jamono bii de ñoom teg nañ loxo lii nga xamante ni moom la ñu tuddee montagne bi ñu tuddee Jabalu Cheikh gannaaw ba nga xamante armée bu Syrie kat kii nañ fa dañ faa dawee mooy xam ne ñoom de ñoo ngi continuer dinañ fas yéene continuer amal ay cong yu continuer yu du dakk fee nga xamante ni mooy ca Syrie loola nag nee na liñ ci bañ mooy ngànnaay ya àgg ci loxoy ñi nga xamante ni ñooy kii ya ñooy rebel yooya mooy ñu jël nguur ga foofa mu ñuy xam ne ñoom de bombardé nañ tey sax bërëb bi nga xamante ni mooy centre bi nga xamante ni centre de recherche bi nga xamante ni moo nekk fee ne ca Dimashq nga xamante ni lépp lu aju ci wàllu armée chimique ak yi nga xamante ni mooy missile balistique yi nga xamante ni moom la Syrie amoon foofu lañ ko daan doxalee waaye armée bu Israël de ba tey mooy xam ne ñoom de dinañ continuer maanaam di amal cong yooyu noonu média bu Syrie xam ne sax seen armée ba kat ñoom de génn nañ ci yépp bërëb yoo xamante ni nekkoon nañ fa moo xam foofu noonu ca Dimashq la ak fu munta doon nguur ga daal daanu na jamono bi affaire ba moom tegoo na ci loxo ñi nga xamante ni mooy kii mooy ñi nga xamante ni ñooy kii ñañ daan tuddee ay rebelle jamono bii ni tey nag armée bu Israël ñoo ngi xam ne am na lu mat juróom-ñetti cong yoo xamante ni amal nañ ko foofa noonu ca Syrie ba tax na li nga xamante ni mooy opposition ba nga xamante ñoo jël nguur ga ñoom de amal nañ li nga xamante ni mooy couvre-feu bu xamante ni mi ngi commencé 4 heures ci tàkkusaan dem ba mooy kii 16 heures ci tàkkusaan ba dem ci juróomi waxtu ci fajar gi Iran nag moo ngi xam ne ñoom de taxawaay ba nga xamante ni moom lañ amoon moom rek moom la ñuy continuer mooy continuer de respecter li nga xamante ni mooy Syrie waaye de ñuy xam ne Syrie ñoom seen bopp de population bi Syrie ñoom ñooy nekk ñi nga xamante ni ñooy kiyal ñooy utal seen bopp maanaam seenu ëllëg ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo koy daytal ki nga xamante ni nag mooy Ahmadou Charan mooy xam ne ñoom de amuñ lenn lu xamante nañ ci dellu ginnaaw jamono bi la nga xamante ni moom lañ commencé woon 2011 nee na loolu rek la ñuy continuer muy xam ne nag bépp bërëb boo xamante ne dafa nekk bërëb stratégique ñoom de fas nañ yéene teg ca loxo waaye de li nga xamante ni mooy kii sécurité ba itam dinañ ko teg loxo bu baax a baax ki nga xamante ni moo doon allié bu njëkk nag ci Syrie muy Russie ñoom de tey bi nga xamante ni mbir yi dem na ba leer ci lañ yëkkatee li nga xamante mooy drapeau bi nga xamante ni moo nekkoon ci ambassade bu Syrie ca Moscou ci lañ ko fa jëlee
ba tax na tey kii bi nga xamante ni site bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee Ribar mu nekk benn site militaire russe mooy xam ne ñoom de li nga xamante ni kat mooy kii rebelle ya ñoom kat teg nañ loxo fii nga xamante ni jablatu bi nga fii nga xamante ni mooy Qaïdatu Hamim nga xamante ma nga nekk feneen te Laziqiya bërëb bi nga xamante ni kat kii ñoo ci nekkoon armée kii base kii la base militaire la woon bu Syrie waaye li nga xamante ni mooy observatoire syrien de droit de l'homme ñooy xam ne de bilan bi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan de depuis guerre bi commencé léegi maanaam cong yi commencé léegi mi ngi toll ci juróom-ñeent téeméer yu teg fukki nit ñoo ci faatu loola nag am na lu xamante ni téeméer ak fanweer ak kii juróom-ñett yu xamante ni kat ñoom ay civil lañ kon lii mooy li armée bu Israël ñoo xam ne ñoom de dinañ continuer maanaam di jàngat maanaam xuutal kii bërëb yu baree bari yoo xam dafa nekk seen diggante kii ñoo ngi xam ne ne armée bu Israël kat ñoom fas nañ yéene teg bërëb yu yaatoo feenee ca Syrie ngir maanaam jamono bii kat dañoo gis ne comme ab vide dafa am nga xamante nii kat ña fa nekkoon nekkatuñ fa loolu moo tax kat ñuy commencé def lii nga xamante ni moom mooy loola mooy teg loxo dëkku jàmbur comme ni nga xamante noonu lañ ko defee ci suufu Palestine noonu lañ ko continuer maanaam di ko defee ci feefane nga xamante ni mooy ca Syrie jamono bi nga xamante nii kat amatul kenn ko xamante ni mooy défendre dëkk ba ak actualité abakat